soo leen déglu bu baax yéen a ngi dégg woy à côté. asalaamaaleykum wa rahmatullah patriote yi noo ngi leen nuyu di leen ziar di ñaanal Poro sunu borom sàmm ko ar ko te musal ko te képp ku ko bëgg a lor yàlla nga lor yéen waa Ziguinchor bàyyi leen xel ci ñi leen di rax te xàmmee woo leen bàyyi leen xel ci gaa yooyu bu baax a baax bàyyi leen xel itam ci bépp oto boo xamante ni ñi ngi dugg si dafa jot sax nu arrêté oto yi nga xamante ni ñi ngi dugg si ba ci buntu kër président Ousmane Sonko loolu dafa war a dakk fi mu toll nii beneen bi ci des itam mooy dafa jot ngeen baare mbedd yi nga xamante ni ñu def direct ci kër président ngeen baare ko te taxaw fatt foofu bu baax a baax dafa jot fi mu toll nii sëkk waaye ni gaa yi di def wote yi di dugg nu mu leen neexee loolu wóorut te it mayewul ndam te it mbetteel mën na see jóge bàyyi leen xel ci loolu bu baax a baax bàyyi leen xel ci képp ku ngeen xamut wala ku ngeen xàmmeewul ak melokaan wu mu mën a dikkee war naa am ñoo xamante si nii danañ xool kii dugg ci kër gi kan la ak nu mu fay duggee bu dee koo xamante si ni xamoo leen ko bu dee borom kaala sax jar na ngeen tas kaala yi mbir mi dafa war a leer bu leen bàyyi gars yi di leen rax ngeen di jëlee mbégteel ci ñoom xeex bi xeexu dëgg la jaamu yàlla la ñu ngi leen si ñaanal ndam bu baax a baax a baax di ko ñaanal bépp patriote di leen bàyyiloo xel itam parfum bi képp ku ci mën a fàggu nañ ci fàggu patriote bu ne farata la nga fàggu ci mais ñu baax na lool ci lacrymogène yi jërë ngeen jëf Focus 2024. ñun nag dinañu xeex wallaahi dinañu xeex Macky Sall nga xam ni du yombee noonu na jiital Moussa Fallo na jiital keneen ak na génn ay chars de combat nañu xeex ak moom parce que duñu nangu mu teg ñu lu dul dëgg waaye nañu xam ni la ñu bëgg a taal ci réew mi ci ñoom lay gën a métti bu soobee yàlla ndax ëpp ñu nit ëpp ñu ay ndaw